bokk na ci yi gën ci deret ci foie muy café waaye du jageen café goo jot ci bedd bi rek naan ko déedéet am aw yoon ci kaw ñu tàngal ko nañ ko war a tàngale. bërki démb rek matagul semaine donte at bu nekk borom xam-xam yi ñuy def ay gëstu di def ay diraas ay jàngat di xool gàncax yi loolu li ci génn kenn xamul nu mu toll waaye bii nga xam ne matagul semaine ñu defee ko fële ci Amérique mu dolli ko ci njariñ yi kafe doon faj ndax kafe bu ko nit kiy jëfandikoo ni mu ko war a jëfandikoo day dox digganteem ak canceru res dox digganteem ak canceru xol dox digganteem ak canceru prostate bu dee góor bu dee jigéen mu dox digganteem ak canceru ween waaye jege kafe goo fekk ci xew wala ci mbedd nga naan ko du kafe googu de voilà fan la koy gën a mën a nag mooy bu amul suukar wala suukar sa dammu dégg waaw parce que matière ya ca nekk xeet ya ca nekk ak caféine ya ca nekk ci kaw tamit limite mooy kaas bu yam suba bëccëg ngoon mu dox sa diggante canceru foie dox sa diggante xeet yi dal foie bi day pate bi fi mu dem ba nit ki da tooy ne mënatuñ ko faj mooy bu dee ba lekk res wi te lépp luy lekk res xeetu cancer la kon boo ko jëfandikoo ci café kii faju ci café nan lay def mooy da ngay wut sa café ak doom nga tànn ko ba mu set nga raxas ko ba mu set nga weer tuuti mu wow nga saaf ko ba mu toll ci ñor nga teggi mu ñoral boppam nga dëbb ko wala nga wal ko mu nekk sunguf nga segg ko mu saf sàpp café boo mën a café ko xam day xormet mu saf sàpp café gu foor loolu kenn xanaa mbete bu dañ caa naan lu ëpp ndax kaasu café boo jël boo xam ne saf na sàpp café 80% yi caféine la kon wure su cee naan lu bari 300 nu mu tuddee milligramme kenn waru koo weesu ci bis ci caféine bu fekkee bëgg nga wér kon ñetti kaas yu yam suba bëccëg ngoon ci café mooy faj loolu nga di ko jëfandikoo noonu ca segg ba te suukar sa yam nga koy naan suba bëccëg ngoon mu dox sa diggante canceru foie dox sa diggante canceru maanaam res dox sa diggante canceru cœur mooy xol dox sa diggante canceru prostate bu dee jee mu dox diggante ma canceru ween mais dafa am leneen lu ci dolli ko loo xam ne matagul semaine yi mu wax yëpp xam-xam nopp woon na ci bii mu jógee nag mooy day dox sa diggante canceru gimiñ wala canceru put canceru bopp kon nga gis ne solo si ci am mais ci kaw nag ni ñu koy jëfandikoo mais du cage ñu ne kafe baax na day faj nangam rek xew woo dem naan kafe ga wala ñu tàngal kafe goo xam doo xam lu mu doon wala ñu rax ca la neen lu dul kafe yu bari léegi dañ ciy rax lu bari waaye jëmmi doomu kafe laax ci loolu kon nga gis kon feebaru foie yi jàngoro saa boo dalee demal ci gàncax yi koy faj mu des beneen ci wàllu yiy faj problème foie yooyu muy laaj asuum laaj dem nañ ci xam-xam ba gis ne fukki xeeti cancer ak ñeent yëpp laaj mën na koo éliminer mën naa dox diggante nit ki ak cancer yooyu te organes yi nekk ci nit li fekk ak gut ci lekku problème amagul loolu lu neex a faj la fan la feebar di dem ba faj ko yombut bu dee ci tubaab yi ñu ne ñoom kenn mënu koo faj mooy su demee ba cër bi di lekku dagg di lekku muy fol bi muy res wi muy laneen waaw boo dee jëfandikoo laaj nag sa digganteeg loola lay dindi lay dagg lay fex ba du am antibiotique la maanaam mu daat la mooy défense la day liggéey ay garde corps yoo xam ne ñooy nekk ci cër bi su benn virus naree ñëw lekk foie bi wala mu lekk cœur bi wala mu lekk gàddaam bi wala nangam défense yooyu dog loola dindi loola dox digganteem ak loola dafay créer tamit ay virus ci biir doomu aadama virus yu baax yi nga xam ne wala mu créer ay bactéries foofu tamit bu dee suñu réew yi nun nga xam ne suñu qualité deret bokkut ak qualité deret tubaab yi wala ci américain yi wala yu mel noonu ma nga jóge fi nga dem France nga dem Italie nga dem Amérique ñu xool na la yow am nga feebar sàngam fekk na déedéet amawoo ko suñ bactéries yi ñoom moom lañ xamut te ñoom amuñu bactéries yooyu te bactérie ñaar la bu baax bu bon
ñun am nañ ay façon xeetu bactéries yoo xam ñun nit ñu ñuul ñi africain yi yoo xam ne tubaab yi nit ñu weex ñi amuñu ko soo demee ñu xool seen machine bu ñu gisee yooyu ñu ne da nga am feebar sàngam fekk amoo benn feebar foofu tamit beneen buntu la bu mat a taxawlu kon ki am feebaru foie war na xool gàncax yi baax bu ci nekk mu cay jël lu yam doomu aadama nag sunu borom ci mbaaxam ak ngëneelam bind na nit ci ngën gaa mati bind def nattukaay yëpp ci moom bépp quantité nit mën na koo natt ci boppam bépp gàncax booy jëfandikoo yàlla defal na la guu maanaam sa gimiñ lor yoo xam ne xas ba la ndox mu neex la ci ngay mën a ràññeele cafka yi lépp loo mos xam ne nangam la quantité ba doy na ñu bari boo ne leen garab dañuy dem rek jàpp ne ni mu gën a foore déedéet surtout garab yii lépp loo mos boo doon defar lu mel ni kaas mbante boo ko mosee xam ne mbante la rek quantité ba doy na nga di ko jël kaas suba kaas ngoon même bu foie bi demoon ba banku di kotomu tamit day ñëw benkarti ko te garab la gu lamb yàlla li ëpp ci liy jëriñ nit ñi te baax ci ñoom yëpp da koo saxal ci seen wetu kër yi garab yi kër yëpp moo tax loolu mag ñi xamoon nañ ko lay duur mbar boof saab-saab xeet yooyu yëpp mbante benn bu ci sori kër amul ñun ñoo sàggan léegi rek ba amatuñ ko nga xam boo ko masaan sox da nga dem wat xoolal mbar boof parce que xeeti gàncax yooyu dañoo baax ci cëri biir yi gàncax boo ci jël am na ay xeet yuñ ko mën a jëfandikoo yu bokkul te même garab bi loolu mooy xikma bi yàlla def ci gàncax da ngay jël benn meññeet ci ni nga koy jëfandikoo ci ay xeet du bokk laaj exemple ma jël lu mel ni laaj ma jël ci misaal boo jëloon benn kembu laaj nga wann ko feebar yi muy faj du bokk ak boo ko sàqamee ndax doomu laaj boo ko noonu tey mu dem ci mbax gi direct mbax gi moo koy tas mook butiit yi lu ci nekk feebar ya muy faj foofu nag du bokk ak boo ko sàqami woon ndax lu ëpp loo sàqami balaa àgg ci mbax gi am na ay effet yu muy def ndax li fii laaj boobu nga tourné nga dem lakk ko ba tey du bokk nga dem nga boole ko lem ba tey du bokk nga dem nga boole ko olive ba tey du bokk loolu xeeti gàncax yépp dama ko jël misaal ci laaj nga sex ko nga sàqami ko sa biir gémmiñ téye lépp ba mu mokk nga bàyyi benn turu bu ndaw wal ngelaw li mu génn nga door koo lekk loolu tamit leneen la loolu ci baaxu sunu borom yërmaaneem ci noonu la bindee gàncax yooyu nga wàcc nag ci yeneen feebar yépp feebaru wextan feebaru mbàq ak yi koy dab feebaru butit ak yi koy dab feebaru yax ak li koy dab feebaru deret ak yi koy dab waaye bu mu ci mën a doon boo delloo ci gàncax naturel mooy cosaan gàncax simple mu faj tawat si ngay faju bu fekkee xam nga gàncax bi ak xam nañ koy fajoo waaye dama wax ne rek bépp feebar bu la dal nga sensé sa dundin sa rythme yaram tawat boobu mën naa wér maa mootuta yokk moom nit ñi la ëpp leen doon mooy feebar da leen di dal ba noppi ñu continue ci niñ doon dundee avant ñuy feebar bi day yokk mais soo ko sensé rek feebar bari na feebar yoo xam ne yooyu yëg du feebar bu taxaw maanaam nekkul lu paan sonn mooy indi loola souvent nag boo sensé ni ngi dunde feebar ba nañ sëñ maam Cheikh Amin yal na yàlla nangul na ñun ñëpp te boole na ko léegi ne mu tudd na ay xeeti feebar yoo xam ne tudd yu koy faj feebaru bët bokk na ci gën a tàmbalee yaatu léegi ndax ni ñuy dunde léegi mais ana jar lu ko gën ci bët bariwul te loolu yomb la mooy boo amee bët yu lëndëm yow lëndëm rek mooy sa problème
wala bët yoo xam day jooy say bët daa lëndëm wala bët yi di jooy wala day metti noonu te teewul mi ngi gis te li koy metti du tension bët wutal sa jar nga ngëb ci benn ngëb def ko ci 2 litre ndox genn wàll baxal ko xend ko ba mu set di ko naan kaasu 8 suba kaasu 8 bëccëg kaasu 8 ngoon bu dee mag la bu dee xale kaasu 8 suba kaasu 8 ngoon nga saxal ko en même temps diir bu yàgg ndax tawat yi dañuy laaj traitement bi ci gën a néew nag mooy 90 jours ndax garab bala nga xam day fajam du faj da nga ko jël 90 jours waaw xam nga nit ñi dañoo foog ne garabi tubaab yi ngay jël sa bopp metti wala sa biir nga dem naan ko dafa mu sedd fi saas dafa faj fajut de metti du maanaam signal ba doon metti moom la coupé mais feebar baa ngi fa gàncax naturel gi nag du def noonu moom day topp feebar bi di ko fañ ndànk-ndànk ba keroog muy wér bu sa bopp doon metti doo dem naan gàncax naturel rek mu sedd fi saas ndax moom liggéeyuñ ko noonu amul doo saasub loolu moom day ñëw li waral bopp bi metti moom lay dem di ko faj ba sa ëllëg dootoo bopp bi metti tànk bi metti biir bi metti noonu kon ci amee jafe-jafe bët boobu na jël jar googu def ko traitement 90 jours ngeen ngaa gàtt doo xasee tàmbalee jël na nga ko saxal 3 weer yu mat sëkk foofu la ñu wax ne gàncax foofu la tàmbalee nga xam ne mi ngi def effet wala defu ko mën naa faj wala mënta faj lépp loo jël 90 jours deful benn jeexi ci sa tawat kooku mënta faj waxuma nag garab guy am dosage goo xam ne day couper signalu bi liy metti te fajut nga jàpp ne wér nga ëllëg mu ñëwaat loolu du faju boo gisee ñun problème bi ñu am àdduna mooy li ëpp ci garab yi ñuy jëfandikoo nit ñi di ko liggéey mooy day couper signal rek douleur bi mettit bi deñ ba noppi feebar ba des fa ndax bopp saa buy metti li koy metti du ci bopp bi signal la bu yàlla def foofu dafa ñëw foofu ci cerveau ba signal ko fa moo tax ko xeetu bopp yi metti benn bokku ci am na bopp yi metti yoo xam ne nit ki dafa sonn wala dafa néewlewut wala da tension la wala bopp yi metti yoo xam ne la koy metti ci biir ba la wala bopp yi metti yoo xam ne coono la wala bopp yi metti yoo xam ne manque vitamine la yooyu yëpp bokkun daf ko signalé ca bopp ba boo naanee paracétamol wala benn garab ci yooyu day dem couper signal boobu daal di oyof deret ji nag mu oyofal ko muy daw bu gaaw ci yaram wi nga ne wér nga déedéet ëllëg mu del siwaat loolu nit du ci faju kon boo amee bët yu metti ma del siwaat foofu wutal sa jar ngëb na doomu aadama loxom bii nattukaay la ngëb ci am ngëbu jar nga def ko ci cafetière def ci 2 litre ndox ak genn wàll baxal ko moom bax nga xent ko bu dee mag 2 kaas ci bis bi suba ba ca ngoon bu dee xale 2 kaas bo day def traitement ba bët yooyu lëndëmoon leer bët yooyu doon metti la waral muy metti loola deñ moo gën nga coupé aw metti it te fajoo feebar bi bu dee koo xam ne bët yi tension tax muy metti subaa day dem faj tension mooy lan naanaa lay wut togg ko ba mu ñor mu def ca tuuti xorom pole di ko naan moom tamit kaas suba kaas yi ñu ndekkee ba ca ngoon te saxal ko naanaam mu gën mboolem xeeti garab yi ñuy faja tension yépp te docteur yi di ko liggéey mu ñu ko joxe kër docteur naanaa ko gën waaye nag moom boo ci fajoo ba wér danga koy baax ndax du garab gu ñu dunde garab gu ñu fajoo loolu tamit lu mat a bàyyi xel la dafa am garab yoo xam ne pour dund la ak faju am garab yoo xam ne pour faju rek la saa soo wéree da ngay baax ni ki xorom polle